بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum te muy bu ngeen ma santee rek ma dolli leen dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla def lépp loo xam ni dañu koy soxla ci leer ak ci yërmande mu jaarale ko ci moom yonent bi te mu mel ni itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission yépp dafa amoon rekk kàddu yi nga xam ni moom la ko borom bi dénk pour mu jàllale ko ci xeetam pour sauver leen ndax moom yonent bi loolu dong moo ko indi mooy yëkkati ay kàddu su ko defee jàllale ko ci xeetam pour sauver leen moo tax Umar ñëw ci moom bés di seede cofeel bi mu ko ëmbal Umar wax yonent bi ni ko ñun ñi ànd ak yow te xam la xam sa jukko xam sa disponibilité xam sa sagesse mu ni ko yéem waa Màkka di wax muy minute bu nekk nu lay traité d'imposteur rek di wax doo yonent yi da ngay naxeek Umar ni ko ñun sax yooyu bu mu la déranger ndax xoolunu ko waaw boo dul woon yonent sax bëgg nañu waaw te it pare nañu pour ànd ak yow waaw rawatina nag ngay yonent waaw kon mu ni ko seen wax bu mu la déranger waaw yonent bi ni Umar ñoom seen wax mësuma déranger waaw mu ni ko ndax kiy déglu benn wax moom beneen wax du ko déranger te man benn wax rek lay déglu muy wax bi ma yàlla seedeel ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha muy kàddu yàlla mu ni ko waaye damay dalale sa xel leer na rek waaw mu ni ko gis nga seen cofeel yonent bi mooy wax ak Umar mu ni ko gis nga seen cofeel lu mu rëy rëy ci man mu ni ko dafa am lu mission bi laaj waaw mu ni ko li mu laaj mooy ma santaane nu def ma tere nu bàyyi waaw cofeel bi lu mu rëy rëy mu ni bu mu génn cadre boobu waaw seetal boobu jàngale parce que boobu yonent bi mi ngi orienté Umar vers l'essentiel waaw mi ngi koy orienté vers l'essentiel waaw mi ngi ko doon wax ni ko
sama cadre yonent yépp waaw muy sama cadre prophétie waaw génnul baatu wa ma yantixu anil hawa in huwa illa wahyun yuha mu ni ko mooy kàddu gi nga xam ni yàlla sant na ma ni naa wax su ma waxee moom moo wax ci sama làmmiñ kon dëggal na sama wax mu ni ko moo tax yéen itam pour ngeen dëggu ci mission bi mu ni ko foog buñ leen sante ngeen def buñ leen teree ngeen bàyyi waaw mu ni ko ndax mission universelle la te mu ni ko loolu la laaj waaw waaye yonent bi it mu jàngal leen ni ni àndeek yàlla waaw mu jàngal leen ni ni àndeek yàlla waaw yonent bi signifié leen ci ni ñi àndeek yàlla benn point essentiel bu ñoo tuddee wàllu teggin waaw ndax wàllu teggin soo demee ci ñaari branche yi ñu tënku yépp dañuy gis ni wàllu teggin moo ko lal waaw li concerné branche ba ñoo tuddee shariatu muhammadiya base bi teggin la waaw ndax teggin moo lay jàngal na ngay jàppoo waaw teggin moo lay jàngal na ngay sangoo sangu farat waaw waaye teggin it moo lay jàngal ba jàngal la taxawaay ba nga war a am ak melokaan ba nga war a am booy julli waaw soo demee ci xaqiqatu muhammadiya it muy beneen branche bi moom it mbooloom li lay jàngal na ngay jokkalante ak sa borom moom it day dellu ci teggin waaw moo tax yonent bi wax leen ni teggin nee na mooy essence su jullit waaw nee na teggin mooy essence su jullit waaw ni mu nekkee essence su jullit bi mooy yàlla dafa am na mu bëgg ñu jokkalante ko ak moom waaw moom yàlla waaw xam nga yàlla wax bëgg-bëggam ci mbindeef yi moo tax mu wax ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni waaw moo tax mu fàttali ko nit ak jinne waaw wax leen ni binduma leen lu dul ngir ngeen di ma jaamu kon yàlla mi ngi jàngal nit yoon bi nga xam ni mooy yoon bi nga xam ni mooy farataam waaw mu wax ni binduma nit ak jinne lu dul ngir ngeen di ma jaamu waaw waaye itam mu mel ni su demee ba mbindeef yi fàtte ko yàlla daf leen di fàttali seen bopp waaw baatu afa hasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun fàttali la waaw yàlla dem ba wax leen ni yéen a ngi njortukat dañ leen bind rek bàyyi leen noonu waaw amul principe amul condition waaw yàlla ni leen déedéet waaw bind bi am na condition jaamu bi mooy condition bi waaw bind bi it am na principe bi mooy teggin waaw mu ni moo tax su ngeen demee noonu ak seen bopp bés bu ngeen di dellu si ci man nag daf leen di bett waaw nee na bés bu ngeen di dellu si ci man daf leen di bett waaw ndax nu mu leen di bettee nee na mooy day fekk parewu leen waaw nee na day fekk parewu leen waaw parce que yonent bi muy jàngale teggin dafa dem ba ni même ki nga xam ni dafay dellu si yàlla waaw bu dee ci shariatu muhammadiya ñu wax ni dellu si bi mënees nañ ko tuddee ñu ni kii kat génn na àdduna ñu ni kon ñi ngi koy delloo si ci yàlla bu dee xaqiqatu muhammad yi ñu wax ni dellu si yàlla jarul maanaa nit ki di xaar rek ba ñu ëmb ko ci juróom-ñaari mètre percale pour delloo ko mais moom zaman bu ne xolam ak rooxam mën na ko delloo ci yàlla te jaare ko ci zikr waaw ala bi zikrillahi tatmainul qulub waaw ala bi zikrillahi tatmainul qulub waaw mais yonent bi ni dellu si yooyu yëpp nee na benn bu ca nekk dafa war a ànd ak teggin waaw bu dee bi concerné ki génn àdduna ñu ni bi muy génn àdduna waroon na mu fekk ko jëf ci jëf yu baax ci jëf yu rafet
ba nga xam ni buñ ko waxee kaay dajeeg yàlla dana fekk moom pare na waaw beneen bële nag nga xam ni moo concerné wàllu zikr ñu wax ni na la fekk ci teggin yi yàlla bëgg nga àndeek moom waaw teggin yi yàlla bëgg nga àndeek moom lu am solo la waaw xam nga yàlla kenn du ànd ak moom ci ni mu la neexee yow déedéet waaw boo gisee xëy bu am ay conditions am ay sanctions mais loolu la parce que ñoom dañu am benn ligne de conduite boo xam ni képp kuy ànd ak ñoom dañ lay wax ni da ngay tegu ci ligne de conduite bii waaw te ligne de conduite boobu alxuraan sax moo leen ci jiitu waaw ndax ci fatihatul kitab képp ku taxaw di julli da ngay dégg mu ni ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin amin waaw kon yaa ngi ñaan yàlla mu teg la ci yoonu njub ba ñoo tuddee siratal mustaqim waaw yoonu njub boobu ñuy tuddee siratal mustaqim mais yoon boobu dafa am ay organisation yu ci nekk yoo xam ni dañuy wax ni nii la ñuy organiser yoon bi ñoo tuddee siratal mustaqim waaye itam mu am ay conditions yoo xam ni dañuy wax ni kiy tegu ci siratal mustaqim moom it melokaan yi la war a am waaw melokaan yooyu ak organisation yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na teggin moo ko lal waaw nee na teggin bi moo ko lal waaw moo tax mu ni mooy essence su jullit bi ndax nee na teggin bi nee na si ngay xàmmee kii sa boroom waaw si ngay xàmmee kuy sa boroom ak lim la sant waaw te xàmme kii sa boroom bokk na ci ñu ni baatu seede ba ñoo tuddee shahada nga xam ni mooy fondement sa dugg ci islam te muy ashhadu an la ilaha illa allah ñu ni baatu la ilaha illa allah boobu ngay seede pour ñu dëggal ko dëgg-dëgg mooy nga xam ni maanaam amul benn buur bu ñu war a jaamu ji di jëriñ ñàkk jaamu ji di lore ku dul yàlla waaw ci wàllu shariatu muhammadiya nga xam ci yàlla waaw boo demee ci wàllu xaqiqa ñu ni faslamu annahu la ilaha illa allah boobu dootoo yam ci seede waaye da ngay nekk ci cadre dëggal waaw xam nga seede mën nga joxañ ni lii kat nii la amee dëggal mooy nga mën a giñ ci xaqul yaqin ni lii nii la nekke waaw moo tax ñu ni boobu dootoo yam ci seede rek yam ca mais da ngay bokk ci dëggal waaw maanaam da ngay dund ci biir principe boobu ci biir organisation boobu waaw dootul doonati loo xam ni day nekk lu la xaw a jaaxal wala lu la yéem déedéet moo tax ñoom ci seen wàll dañuy wax ni suñu la nee géej gaa ngi nii nee ñu nga xool ba seede ni géej gaa ngi nii joxañ nga géej gi ñu ni yaa ngi ci cadre aynil yaqin waaw ñu ni waaye boo duggee ca géej ga nag sangu moom ñu ni génn nga ci cadre ni géej gaa ngi nii ci aynil yaqin waaye yaa ngi ci cadre xaqul yaqin waaw ndax yaa ci dugg sangu waaw loolu mooy seede ba ñu indi ci ashhadu an la ilaha illa allah nga xam ni yaa ngi seede ni amul benn buur bu nu war a jaamu jëdi jëriñ ñàkk jaamu jëdi lore ku dul yàlla ak fahlamu annahu la ilaha illa allah nga xam ni da ngay dem ba ci alxalqu kulluhum mazahirullah waaye lépp dafay doon loo xam ni dafay yóbbu sa rox ak sa xol ci jaamu yàlla te yonent bi nee na pour mu yóbbu ko ci jaamu yàlla nee na teggin bay dikk waaw ndax nee na islam teggin moo ko lal waaw mu ni moo tax yàlla nee na du nangu rek nga ñëw ni nii lay àndeek moom déedéet yonent bi nee na yàlla daf lay tëralal na ngay àndeek moom waaw bi muy tëral it nee na bi mu siiwal nga xam ni boobu moom yàlla nee na ànd ba lu mu yàgg-yàgg booboo jiitu te mënul ñàkk mooy wa aqimu salaat waaw mooy taxawal julli waaw moo tax ku dul julli moom mënoo ànd ak yàlla waaw mooy condition essentielle boobu la yàlla ni moom lu mënta ñëw bii moom mënul ñàkk bii daal ngay signé ma signé ñuy soogay ànd ñu ni lan mu ni wa aqimu salaat mooy taxawal julli waaw mooy da ngay nekk jullit waaw da ngay julli ñu ni soo jullee ba noppi nag ñu soogay nag xool nag yeneen conditions ya ca topp waaye julli bi nee na dafa doon le premier ba doppi doon lu essentiel waaw léegi nag ci biir tegginu islam ci lay conditions yi benn par benn di ñëwee waaw te ngay gisee maanaam tey nit ki di julli
imam bi taxaw ci kanamu mbooloo mi di jiite waaw imam bi buy jiite la muy tëri mooy li nga xam ni mooy téere bi yàlla barkeel jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mooy téere bi nga xam ni jullit yi ca la ñu war a tënku mu di alquran waaw mu di alquran waaw gis nga teggi na tax tey imam bi su ñëwee ak lu nu fonk-fonk imam bi ak lu xam-xamam bare bu ñëwee taxaw ci kanam mbooloo mi tëriwul alquran loolu du nu mën a wax julli boobu maanaam du doon julli bu valable kenn du ko topp it waaw ak imam ba nag lu mu bare xam-xam lu nu ko fonk-fonk lu nu ko jox cër suñ ni ko woon bismillah mu jug ni dafay julli ñëw taxaw ci kanamu nit ñi tëriwul alquran waxul lu jëm ci alquran foofu julli amu fa kenn du ko déglu te ku ko topp yi di atooñ sa bopp waaw loolu condition bi ko njëkk indi mooy julli bu amul fatihatul kitab du julli bu valable waaw te fatihatul kitab lan la du alquran waaw fatihatul kitab lan la du alquran waaw kon fatihatul kitab bi mooy jiitu waaw ñu ni fatihatul kitab boobu imam bi di ñëw taxaw ci kanamu mbooloo mi tëri ko fatihatul kitab boobu ñu ni alquran la alquran ñu ni lan la ñu ni kàddu yàlla la kon teggin baa ngi dikk kon gis nga lalal nañ ko organisation moom imam bi même ci organisation boo xam ni ci lay tënku pour jullit yi topp ca gannaawam seen jaamu ba ñoo jaamu yàlla ñu tuddee ko julli ñu ni jaamu ba mën a doon lu jote maanaam lu jote ca yàlla waaw ñu ni kon condition bi mooy teggin bi jiitu mooy taxaw na jiite julli di waaye alxuraan lay tudd waaw waaye gis nga ba léegi ci teggin boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy islam dem ba ni teggin ba mooy essence su jullit mais imam bi mën nay tëri mën na nekk sax xaafizul quran waaw ndax toujours ma wax ko imam bi mën na nekk xaafizul quran muy tëri aaya yi nga xam ni ñoo nekk ci alquran wala muy tëri saar yi ba yàgg mu gàtt waaw ba yàgg mu juum lu tax bu imam bi juumee ñu may nit ki nga xam ni ma nga ca gannaaw te mokkal li imam bi bëggoon wax te mënu ko wax wala fàtte ko kooku fàttali ko benn aaya wala ñaari aaya imam ba continuer loolu ci teggin la bokk waaw loolu ci teggin ba la bokk waaw est-ce que kii fàttali imam bi est-ce que mooy jiite déedéet pourtant ñu ne imam bi tëri na mi ngi julli waaye dem na ba yàgg ci benn aaya juum na wala fàtte na wala jóge na ci aaya bi comme loolu wala fi di tuddee runge dem ca beneen aaya ñu ni ki taxaw ci ginnaawam moom mi gàgg mu gàgganti ko ak benn aaya wala benn baat imam ba continue julleem loolu ci teggin la bokk waaw loolu ci teggin la bokk moo tax yonent bi waxoon ni maanaam di leen am teggin foofu bokk na ca déglu ñu gudde la nga continuer waaw waaw boo rëyee doo ko mën moo tax yonent bi ni képp ku rëy nee na mënoo am teggin waaw yonent bi ni képp ku rëy mënoo am teggin ndax am na ñoo xam ni bu nu juumee ci julli ñu doon julli sax dugg ci benn aaya wala dugg ci benn saar ñu juum pour ñoom loolu gàcce la nu muy nekkee gàcce boo xam ne islam moo la ko tëralal may la ko waaw am na ñoo xam ne pour ñoom gàcce la xam nga lu ko indi mooy dañu rëy waaw xamuñu kiy juum ci alxuraan lu ci bari mooy ki ko gën a mokkal waaw ku mokkalu dara noo koy waxe bay juum waaw ki ñu wax kay mokkalu alxuraan moom nan lay waxe alxuraan sax bay juum ñu ëpp ñi nga xam ni dañuy julli ba yàgg juum ci aaya wala juum ci saar mooy ñi ci ëpp ñi nga xam ne ay mokk ñoom la ñu tuddee xaafizul quran waaw ndax dañoo dem ba saar yi day bari ci ñoom aaya yi ñuy jàng bari ci ñoom ba léeg-léeg ñuy tudd dara sax fàtte ko wala bëgg dalati ca beneen waaw ñu may leen ka nekk seen ginnaaw gàgganti leen waaw ñu gàgganti leen ñu continuer seen julli loolu tegginu islam la waaw loolu tegginu islam la waaye ku mu doon ci yow gàcce mooy parce que da nga nekk nit ku rëy te yàlla nag dafa ni mbubbu rëy moom nee na képp ku ko muuroo na ngeen ko xaar nee na ci kàmb waaw yàlla nee na képp ku jël sama tur ba ñoo tuddee mutakabbir jël sama tur ba ñoo tuddee jabbaar nee na ngeen ko xaar waaw ndax nee na mbubb moomu mu muuroo nee na maay koy dindil sama bopp ba noppi ba ma ko mu daal waaw ndax yàlla nee na rëy man dong maa ko mérite te wax na dëgg waaw ndax moom moo bind te bi muy bind kenn jàppalewu ko ci waaw kon gis nga loolu yonent bi wax loolu ci tegginu islam la bokk waaw léeg-léeg nga gisit imam boo xam ni danay jàngale sax shariatu muhammadiya téere yi dañ koy wër mu di ko jàngale waaw waxuma la sax di jàngale na ñuy defaree julli wala di waaye loo gag soo ñëwee mu jàngal la ko
te léeg-léeg imaam ba mën a juum ci julli dootul sax xam ndax moom ba'da salaam la war a def wala qabla salaam waaw ndax juum na ñu ni ko subhanallah xel mi jaxasoo ci diggante bi waaw su paree nit mën ni ko kat atte bi kat nii la mu nangu atte ba waaw te léeg-léeg nga fekk jàkk yoo xam ne imaam ba dafay xam ni atte ba nga ko wax noonu la waaye réyam mooy tax du ko mën a nangu waaw jaral na ko julli ja yàqu waaye du ko nangu waaw moo tax ñu ni su yàlla demee ba nu tànn la teg la ci kanamu nit ñi li nga war a njëkk moyetu mooy rëy waaw waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na teggin su xasee ba dikk ci nit ki nee na rëy day dañ su rëy dañee nag nee na teggin moo fay nekk teggin mooy ki nga xam ni dafay dal ba noppi loo ko wax bu xamee ni yaay nga ko mu nangu ko lu am solo la waaw waaye nee na nag bu fekkente ni da nga nekk koo xam ni da nga rëy non seulement da ngay sonn ndax cër yàllaa koy joxe te doo ko am beneen ba aussi mooy da ngay sonn même ci bëgg jaxase même condition islam waaw ndax lépp loo xam ni yow daal foog nga ni ku ko wax moo la sut rek doo ko nangu waaw te yàlla léeg-léeg mu tànn xakim waaw léeg-léeg yàlla tànn xakim mooy nit ñi nga xam ni yàlla day jël solo def ko ci seen kàddu ba lu ñu wax kàddu ga mën a jur njëriñ waaw loolu léeg-léeg yàlla daf koy def waaw su ko defee nag tegginu islam mooy tax maanaam nit ki mën a xam ni yàlla waxu ko rek ni ko ñëwal jaamu ma yow ci sa xaal wala nam la neexe déedéet waaw yàlla dafa ni da nga may jaamu ca na nga xam ni noonu laa ko tërale bëgg ko waaw ñu ni kan moo ñu indil tëralin bi mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yabal na ko pour bépp tëralin boo xam ni dañ ciy jaamu yàlla mu indi ko waaw soo demee ci cadre xaqiqatu muhammadi it noonu la waaw foofu it lu nit ki leer nekk ci dënnam lu yàlla dénk nit ki xam-xam lu ko yàlla jox cër moom dafay maîtriser cër yi ak conditions yi waaw dafay maîtriser cër yi ak conditions yi waaw moo tax ñu ni soo tuddee ni nit kat ku yàlla may cër la wala ku yàlla may fathu la ni ñu koy waxee wala ñu ni moom sax borom fathul kabir la ñu ni borom fathul kabir li muy njëkk xam mooy benn condition bu nekk ci diggante xayb ak shahada lan mooy àtteem kooku loolu lay xam waaw waaye bu ca maîtriser wul dara ñu ni même bu fekkee jàppe nga ko fathul kabir fekk na loolu tuddul fathu waaw ndax fathul kabir mooy la grande ouverture mooy nga am li jiitu mooy discernement waaw mën a xàmme la ñoo tuddee baatin ak baatil waaw mooy xàmme la nëbbu ñu ni lii kat baatin la ak loo xam ni moom neen la rek waaw du dellu ci lu dul loo xam ni ci bakkanu nit ki lay yem wala mu yem ci loo xam ni du dem fenn waaw looloo tax ñu ni teggin nag moom moo lay jàngal lépp waaw ñu ni teggin moom moo lay jàngal lépp waaw moo tax mag ñi dañ ci daan wax ju am solo waaw tey boo jëlee ku mel na Cheikh El Hadji Malick da ngay dégg mu wax ni moom juróom fukki at yi mu jàpp ni jàng na ci xam-xam waaw juróom fukki at 50 ans waaw mu ni 50 ans yi amul daara ju mu demul waaw mu ni kat bu muy natt dëgg-dëgg daal jàpp na ni moom fanweeri at ya moom wër na ca daara yi jàng na ca xam-xam waaw jàpp na it ni ñaar fukki at yi moom doon na def tarbiya waaw maanaam tarbiyatu nafs tarbiyatu rox waaw mooy yar bakkanam yar roxam mu ni bi mu demee ba àggal dafa ni bu yëgoon mu jël juróom fukki at yëpp jàng ci teggin waaw xoola wax jooju waaw ki la séddalee ñaar ni la fanweeri at yi kat maa nga woon ca xam-xam fanweeri at yi maa ngi ci tarbiya bu ma yëgoon juróom fukki at yëpp mu ni ma def ko ci teggin xam nga wax jooju la muy junj mooy daf la bëgg wax ni loo bare xam-xam te teggin dikkul xam-xam ba du sotti waaw te bu teggin ñëwee loo am ci xam-xam rek mu doy la sëkk waaw loo am ci xam-xam mu doy la sëkk waaw moo tax loolu moo doon waxi mag ñi seen hikma foofu la àggoon waaw dañ daan wax ni daan nañu wax ni diwkat moom nañ ko boole moom ak alalam ak yëpp ñu ni sànni ko fële ca mbalin ma waaw daan nañ ko wax ñu ni wala ñu ni nañ ko boole moo xam-xamam bi muy jaay yëpp sànni ko ca mbalin ma ñu ni waaye mës ñu dégg ñu ni nañ ko boole moo yaram ak tegginam yëpp sànni ko ca mbalin ñu ni déedéet ñu ni lu tax ñu ni ki ñu def ci moom yar ba pare mu am teggin nee nañ kooku du wax wala di jëf loo xam ni dafay tax ñu bëgg ko booleeg loolu pour sànni ko ca mbalin ma waaw pour wax la ni li yonent bi waxoon ni wàllu teggin nee na dafa nekk loo xam ni maanaam essence vitale la pour rooxu jullit bi mën a prospérer waaw ndax li islam tëral yépp da nga ciy gisaat teggin ci biiram waaw ñu ni teggin boobu nag ñu ni mooy nit ki
concentré wu méditer ci digganteem ak boroomam waaw bu fekkente ni nag yàlla dem na ba yëkkati nit ki ba yóbbu ko ci yeneen dimension spirituelle yu extraordinaire yi mu mën a concentré wu méditer ci digganteem ak espace intermédiaire yi waaw parce que espace boo gis am na borom waaw espace boo gis am na borom waaw te itam cër boo dégg cër boobu it am na borom waaw ndax kañ la yàlla commencé maye waaw kañ la yàlla commencé maye la ca gën a siiw ñu xam ko jàpp ni moo gën a yàgg mooy ñu ni ba mu bindee yenent yàlla aadam alayhi salaam waaw ñu wax ni mooy maamu mbindeef yépp tax ñu naan tey bani aadam waaw ci wàllu nit waaw ñu topp ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bu dee ca xaqiqa ñu ni ca wa minka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leer yi nga xam ni yépp ñoo tapp woon ci moom waaw ba muy indi ulul azmi mina rusul waaw waaye ñu ni ca boobu ñaata nit ak ñaata génération la fi yàlla jaarale waaw ñu ni génération bu nekk ak ci nit ñooñu kenn ku ca nekk yàlla may na la lu mu mayul woon sa morom waaw ñu ni yàlla dafa dul jeexal waaw ñu ni yàlla dafa dul jeexal waaw loolu moo tax nag ñu ni soo demee ba naagu ci ni non yàlla mayewul lii ñu ni kon xanaa dafa jeexal waaw ñu ni xanaa dafa jeexal waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañ ni moom mooy le meilleur des êtres créés waaw moom la yàlla jël tànn ko jox ko suprématie boo xam ni xam nañ ni ku yàlla di mayeti lu jëm ci leer wala fuyu daat buy wàccati sa kaw wala yiw mënul balle lu dul ci moom Muhammad ndax yàllaa ko defal boppam waaw yàlla moo ko defal boppam waaw yàlla su ko neexee mu def noonu ndax aussi su ñuy dellu même ba naan nanu wax nangam synthèse boobu it ci moom lay jóge dogal bi moo ko yor moom yàlla waaw looloo tax ñu ni organisation boobu muy def yëpp yonent bi nee na li ci bénéficié wu nit bénéficié wu mbindeef bi nee na mooy teggin ba waaw teggin ba mu cay doxe waaw xam nga nag ñu bari duñu xam teggin ndax boo nee teggin dañuy defe ni rek mooy nga toog sëgg benn place doo yëngu déedéet waaw loolu ci yar la bokk waaw teggin mooy xam na ngay àndeek yàlla waaw loolu mooy teggin waaw teggin mooy xam na ngay àndeek sa borom waaw teggin mooy xam li nga moom ak li nga moomul waaw teggin mooy xàmme la nga war a wax ak la nga warul wax waaw teggin mooy xam li nga xam ni moom nga war a jëf ak la nga warul jëf loolu la ñoo tuddee teggin waaw léegi nag benn bu nekk ci loolu mooy déterminer maanaam sa dund waaw waaw benn bu nekk ci teggin yooyu mooy déterminer sa dund waaw bu dee ci imam bi mooy déterminer lu tax mu war a taxaw ci kanamu mbooloo yi waaw bu dee ci mbooloo topp mooy wane lan moo tax mbooloo war ka topp waaw lenn lu ci nekk ñu tëralal ko jullit bi waaw waaw lenn lu ca ne ñu tëralal ko jullit bi waaw te gis nga islam boo gisee mu organisé woo noonu boo gisee islam taxawal loolu mooy islam dafay bañ ay conflit ci biir société musulmane waaw xam nga dem nañu ba ñu nangu même ci charia ni imam ba bu la doyul bul julli ca gannaaw waaw parce que xam nañ ni boo jullee ca gannaaw ba noppi su paree ay critique moo cay topp ak ay reproche conflit yooyu la islam di éviter moo tax mu ni ki la mën a jiite mooy ki la doy waaw ki la doy moo la mën a jiite waaw yooyu yëpp islam du ko wax pour diviser ndax islam day rassembler mais islam li muy bañ mooy ay conflit waaw conflit la islam di bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giiru dundam dafa doon éviter loo julli di ay conflit waaw ndax waxoon na leen ni suñ leen defaree ba lépp loo xam ni dafay jóge ci wàllu sama ngëneel man yonent bi ñëw si yéen lenn laa gis mu ni ca la leen iblis mën a jaar yàqal leen mu ni mooy su ngeen demee ba tasaaroo waaw yonent bi ni leen su ngeen demee ba tasaaroo na leen leer ni seen noon yi ñoom danañu dajale seen doole mu nekk benn ñu leen di faagaagal kenn par kenn te defe naa loolu yonent bi doon wax muy ay siècle agsi nañ ci tey waaw nii nuy def Palestine ak nii nuy def yeneen kii yëpp loolu la mooy jullit yi ñoo tasaaroo yéeféer yi dajale seen doole ñoom léegi su boobaa ñuy faagaagal benn par benn waaw te loolu kenn mucc si waaw te loolu la yonent bi doon éviter loo jullit yi ba mu waxoon leen di leen moytu ay conflit ci biir islam kon nag comme waxoon na nañuy moytu conflit ci biir islam rawatina ay conflit kon yoo xam ne day dem ba ci diggante jullit ak moroomam wala di dem ba ci biir kër yi yooyu yëpp yàlla nañu ci yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh